mbokki Habiba TV Tivaouane sëñ Mansour mu ngi nii ñu nuyu la ziar la ñu ngi ci ñu dellu ginnaaw tuuti ñu ngi ci maanaam dernier jour ndax commencé na depuis jeudi ci guddi àjjuma yu am solo yi rëccu nañ sax lu tax ñëwuñu dem xadara bi amoon na solo macha allah rabbi mais lépp nekk nag seen taxawaay ci diggante ñaari université yi maanaam waaw mu ngi noonu école polytechnique ak université Iba Der Thiam tey am na lu ñuy xaar ci guddi gi mais tey en résumé li xewoon jeudi xew démb vendredi ak tey panel bi fi nga xamante ni génn na fi tey ci xam-xam yan xalaat nga ci am ak yan gis-gis macha allah. xanaa gannaaw sant yàlla macha allah sëñ Habib di am mbégte bu baax a baax ci loolu bon li koy xew moom di jeudi bi ak vendredi bi ak tey li muy wane rek mooy Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ndonoom mi ngi dund ba tey ndax buñ demee ba université yi bu njëkk ba am na ay kilifa yoo xam dañ daan ragal dugal fi seen njaboot ngir bañ ku leen détourné buñ demee nag ba ñuy mën a jël lu toll 112 heures di ko def ci Cheikh radiyallahu anhu ak ci thème yi ñu fa développé nag lu mel ni jeudi bi développé nañ fa ci sëñ Habib Kébé Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum radiyallahu anhu naka lañ mën a jëriñoo ci xam-xamam bu dee démb sëñ Cheikh Tidiane Sy Bouchra moo ñëwoon doon wax ci li nga xam ne mooy dikrul ilaahi lil qulubi quutu ñëw ci dëgg-dëgg tazkiyatu nafs tey tamit ku teewee gis nga panel bi fa tabarakallahu ñu ngi daal xaar ngam gi yaakaar naa loolu daal fa tabarakallahu san lu ñuy sante yàlla la mais beneen yoon nag tey incha allahu rabbi parce que li nga tudd fii ci Cheikh Tidiane Bouchra li mu fi joxe noonu boo léegi man boo leen ma jëlee benn fan damay yokk ñaari fan ci guddi ajuma yi ci xadaratu jumaa yi parce que li ngeen fi dajale tey boo xoolee tey jootaayu xale yu jigéen étudiante yi ni nga leen récupérer ndax fi milieu bu xaw a garaaw la gars yi dañuy profité di nangu jeunes yi boo leen taxawee nag tey am taxawaay yooyu wax dëgg yàlla xaw ma kan moo leen ko xelal mais lu am solo la macha allah. est-ce que incha allah loolu moom bu leen ci am benn jafe-jafe. te sax dafa tombeek am ñenn ñu nekk ci togg beeg yooyu. mais tabaarakallah ëppoon na loolu. ci ñi war a ñëw te yaakaar naa guddi gi dina ko prouver incha allah. guddi gi ci wax ñan ñoo fi nar a ñëw tey ci ay kilifa. waaw buñ ko doon tënk ci guddi gi ñaar rek buñ leen tuddee ñëpp dugg. buñ waxee way buñ tuddee suñu baay alxaaj dur kenn bay moom moo ko fas yéene taxaw 22h30 incha allah bu dee ci kilifa yi defe naa ne kooku buñ ko tuddee xalifa bi ñëw na mooy sëñ Sidi Ahmed Sy Al Amin incha allah moom moo ko war a taxawee muy gàmm gi incha allah ñu ñaanante ko ba déwén macha allah xam naa ne sonn nga sa kàddu yu mujj ak ban message ngay joxe rek woo nit ñi ñu mën a ñëw incha allah waaw liñ ci woo ñi ngi ciy wax rek mooy ñi ngi woo ñëpp fa tabarakallahu ndax yiw la sëriñ maa ngi waxoon na malaikullahi la ziltum min al kurama xafat bi jam'ikum tuba liman xadaru te waaye boobu xanaa tamit ak beral leen loxo bu baax a baax waa Habiba TV ñaan ñëpp fa tabarakallahu ñu gën ci taxaw di ñaan sallallahu alayhi wa sallam niñ ko tuddee Habib yal na leen dugal ci xubb boobu ci fekkente sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi woo ñëpp macha allah macha allah rabbi kon mbokk yi rendez-vous bi tey à partir de 23h Papa Doudou Kenn Mbaye Serigne Sidi Ahmed Sy ak yeneen i surprise ci kàttanu yàlla kon ñu jox leen dig daja rek direct ci gàmm gi ci kàttanu yàlla bu 23h jotee file ci EPT ñëw leen yéen ñëpp nag waa Thiès ak affaire yi bu leen nangul jox ko étudiants yi rek ku bëgg lu yiw war nga fay mën a ñëw macha allah kon ñu wax leen subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne macha allah